am na way boo jagleel Thione Seck. Sur la forme parce que bi fi Abi Faye bawoo way ba nga ko jagleel Abi Faye nga ko tuddee. bii ngay delloo njukkal Thione Seck nga tuddee ko Balago Ndumba yaat ma mu xaw a gudd lool. lu tax nga taamu tuddee ko noona ci guddaay booba. waaw li tax ma taamu ko moom mooy dafay wane màggaayu nit ki day wane aussi reen yi nga xam ni que moo ñu indi nit kooku noonu lañ koy taggee moom tamit noonu la ñu wanee boppam ndax kenn mënul wax plus Balago Ndumba yaat ma que Thione ak njabootam donc moo tax ma tànnee ko noonu tuddee ko noonu ba nga xamee ni que dafay sone te ci moom la jóge loolu tax ma tuddee ko Balago Ndumba yaat ma. nit ki Thione sa digg ak moom ak njukkal gi nga ko delloo ci biir album bi dem gi bett ñëpp jamono yooyu daanañ la seen mu bett la lool itam ñu seen naqar ci sa xar kanam booba. gis nga Babacar yàlla rek mooy buur mais xam naa lenn man su ma njëkkoon a dem Thione Seck dina ma wax lu ëpp lii ma ko wax ndax l'artiste est sincère au fond donc et jamais mësul traversé sama bopp ma xalaat ne que musique ak art dafa nekk confrontation dëgg la dañoo bëgg làmb ñun ñëpp muy sunu sport national waaye la muy am culture ak la muy am yëpp musicien mënul nekk benn mbër contre benn mbër gëmuma ko te boy yi ñu ngi koy gën a sax firndeel donc affaire bi dañuy évoluer nit ñi nag ñoom ñooy lay wax ñoom ñooy wax nan lañu gisee nan la ñuy tëkkalee et cetera te loolu du Sénégal kese la Michael Jackson am na un moment ku ñu koy tëkkalee Prince foo demoon ci benn dëkk et cetera et cetera boo nee Alpha Blondy ñu ne kenn jaafaako li donc il faut que ñu delloowaat aar cëram mooy respecté cëram mooy du combat cëram mooy nit ñi di demlante comme na ko Ndiaga Mbaye waxante bu njëkkoon ndaanaan dafa daan jóg seeti ndaanaan waxtaan ak moom nekk ak moom kooku jóg fay ko bor bi. ñu daje boo xoolee moom Ndiaga Mbaye moomu ci ay jamono moom Mangone Ndiaye maase. yëngalandoo Sénégal teewul seen diggante rafet lool. ba Ndiaga sax jagleel ko ay ak way gu am solo. waaw non loolu laa lay wax ni nit ñi ñooy léeg-léeg opposé nit ñi mais ci fond bi dëgg. ci aar bi noonu. waaw ñu fàttali ni Thione Seck mi ngi fi waaw le 14 mars bi ñu weesu way boobu nga ko jagleel nga invité ci gone yi seen Petit Gallé loolu tamit bokk na ci yees gi ñu gis ci saw doxalin ngir ñu awu la. waaw dama leen seetaan ren ñu rendre ko hommage muy hommage bu am solo d'ailleurs maa ngi leen di féliciter Prince Art ak Ngone ak Ibou ak xale yëpp ma gis toute l'année ñu rendre hommage à Thione mu am ay reprises yu am solo bi nga xamee ni que décidé naa def way bi ma ne ñoom rek ñoo koy aw pour continuité wu hommage bi ñu doon rendre parce que Thione